suñu mbokk internet yi taamu Warkha TV dal leen ak jàmm ci seen émission spéciale tey ñu am ay gan fas yéene waxtaane li nga xam ne nii mooy ak yelleefu jigéen ñi mais également xale yu jigéen ñi nga xam ne itam dañuy dund ak ay waylaago fii ci Sénégal nag comme ni ngeen ko xamee moom day signer parfois ay protocole wala bokk na en tout cas ci liy defar yenn saa yi ay protocole yu nga xam ni ak i charte yoo xam ne li koy tax a jug mooy aar ak yelleef ak jigéen ñi mais am na si bu nga xam ni biñ ko amalee léegi si 2018 la woon donc ñuy xaar suñu réew mi ci ay jéego yu gën a bëri ngir ñu gën a mën a protéger ñi nga xam ne ni ñooy jigéen ñi mais également xale yu jigéen ñi nga xam ni dañuy dund ak waylaago yi tey ñu dalal fii ki nga xam ne ni mooy Seynabou Ndiaye nekk membre de Safe Faisab technicienne supérieure la fële nga xam ne nii en kinésithérapie ci service neurologie bu hôpital de Fann mu ci ànd ak ki nga xam ne nii mooy Ndeye Ngone Coulibaly nekk chargé de projet et secrétaire générale adjointe fële ca Wildaf Sénégal ñoom la ñu fas yéene ànd waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nii mooy àq ak yelleefu jigéen ñi nga xam ni ñooy dund ak waylaago donc Ndeye Ngone nuyu naa la. waaw dalal la jàmm ci Warkha TV. salaamaaleykum. Warkha maa ngi lay nuyu. donc di nuyu suñu mbokk internet yi suivre Warkha TV. donc comme ni nga ko waxee rek Ndeye Ngone Coulibaly. nekk aussi juriste de formation nekk si kuréel boobu ñuy wax Wildaf Sénégal jërëjëf ci dalal bi. merci mais également ñuy am ki nga xam ne nii mooy Seynabou Ndiaye nuyu nañu la dalal la jàmm ci Warkha TV. fay naa la soxna Warkha. maa ngi nuyu internet yi bokk ñiy seetaan Warkha TV. di nuyu Sénégal di nuyu waa comité des femmes de la fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées. di nuyu sama mbokk handicapés yi nga xam ne ñeneen ñi góor ñi ak jigéen ñi bokk ci fédération bi ak yeneen organisation de personnes handicapées yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal di nuyu bépp ku nga xam ne mu ngi seetaan tey jii. man nag ni nga ko waxee. maay trésorière générale bu fédération bu comité des femmes. de la fédération. bi nga xam ne tout dernièrement semaine dernière rek lañ doon def changement yi. assemblée générale. et biñ ko defee donc ma nekk ci trésorière générale. donc mais aussi man maa ngi liggéeyee hôpital Fann. nekk fa kinésithérapeute. ci service bi ñuy wax MPR médecine physique et réadaptation. foofu laay liggéeyee. effectivement dalal ak jàmm félicitation donc ci fonction yu bees yi mais moo bëggoon nga wax ñi lay seetaan nga wax ñu tuuti lan mooy seen organisation lan moo ko tax a jóg ak ci lan lay yëngu exactement. waaw damay rafetlu donc question bi di Safe Faisab moom defe naa ne fan dégg yàgg nañ leen dégg. parce que comité des femmes nañ ko tuddee. de la fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées. mbootaayu waylaago yi. dafa am depuis 1999. dañu ñaaxoon nañu def bloc nañu def mbootaayu boole parce que dañu bari woon nekkoon ay mbootaay yu nga xam ne ku ci nekk handicap yi dañu bari comme Sénégal dafa bari en type de handicap. ku nekk da doon xeex ci sa côté pour àq ak yelleef. ñii di xeex ci àq ak yelleef ñii di xeex pour seen promotion ñii di xeex pour loo nga xam ne dina suqali waylaago. donc depuis boobu la fédération bi du juddu léegi bi mu juddoo nag fédération bi dafay regrouper ay association de personnes handicapées. parce que man mii di wax association appui aux handicapés visuels association appui handicapé visuel laay diriger. ci laa nekk mais yeneen organisation yi nga xam ne ñoo composé fédération boobu dañu nekk aussi ay organisation donc fédération boobu dafa am ay section féminine léegi nag section féminine yooyu ñoom ñoo regroupé wu ci cadre Safe Faisab mooy comité des femmes de la fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées et ci noonu nag ñu nekk di yëngatu vraiment pour la promotion et des droits surtout des femmes handicapées parce que ku wax femme handicapée xam ne dafa ànd ak ay vulnérabilité yooyu nag mooy que handicap bu ci nekk rek
am nga loo xam ne dafa sooxe ci sa nekkin ak sa dundin bi jëm ci ni ngay nekkee ci sa famille. ni ngay nekkee ci sa environnement yow en tant que personne mais en plus de cela en tant que ni ngay dundee ci biir société bi nekkinu waylaago ci Sénégal ak surtout nekkinu jigéen. organisation boo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko. je pense que ko xam aussi dégg nga ko ci taxawaayam. pour seen ak yelleef mais également liggéey bu am solo bi muy def. mais également Wildaf tamit nekk organisation bu nga xam ni souvent dañ leen di gis ñuy ànd ak organisation yi nga xam ni ñooy promouvoir les droits des femmes mais également ñooy promouvoir les droits et les filles en situation de handicap donc tey ñu dalal Ndeye Ngoné balaa ñuy dem ci li ñu fi indi bëgg naa nga ñëwaat ak ñun ci seen organisation bi di Wildaf wax ñu lan moo ko tax a jóg ak ci yan fànn lay gën a liggéey. merci beaucoup Warkha. donc balaa may ñëw ci sa question boobu damay rek associé wu aux félicitations vu que waa CFESAF récemment la ñu renouveler seen instance yi donc may encourager di féliciter aussi madame Dieye Tandey Dagga moom mi fa nekkoon présidente di ko remercier di ko féliciter ci bilan remarquable bi nga xam ne def na ko foofu au niveau du CFESAF donc di féliciter tamit di encourager équipe bu bees bi Khadiba nga xam ne moom mooy présidente bu bees bi donc di leen ñaanal rek yàlla oyofal yen bi ba ñu mën a yóbbu fu kawe ak yelleefu femmes yi nga xam ne ñu ngi ànd ak waylaago donc Wildaf Sénégal sigle bi anglais la mooy Women in Law and Development in Africa ñu mën ko tekki ci français femmes droit et développement en Afrique donc Wildaf dafa nekk benn réseau panafricain boo xam ne nekk na ci pays yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci Afrique ñun nag Wildaf Sénégal ñu créé ko en 1990 mu nekk benn démembrement bureau sous-régional Afrique de l'Ouest bi nga xam ne siège am mu ngi fële sa Togo Wildaf mission wam mooy maanaam rassembler ay individus rassembler ay kuréel yi nga xam ne dañuy liggéey ci ay variété d'outils bi ci gën a fës nag muy wàllum loi pour mën a promouvoir une culture pour le respect et l'exercice des droits des femmes en Afrique donc Wildaf Sénégal moom tamit loolu mooy mission wam soo gisee suñu vision mooy que ne ñu nekk ci àdduna boo xam ne un monde où les femmes jouissent de tous leurs droits humains donc ñuy liggéey ci wàllum suñu domaine d'activité yi mën naa ci citer les violences faites aux femmes mën naa citer la participation politique des femmes la bonne gouvernance l'accès des femmes aux ressources que mu nekk ci wàllum foncier bi wala ci wàllu crédit bi ñuy liggéey ci wàllum autonomisation économique des femmes parce que yamuñu rek ci fexe jigéen ñi xam seen ak seen yelleef mais aussi dafay baax ñu jéem a di def ay activités yoo xam ne day renforcer seen pouvoir économique donc loolu la ñuy def ci wàllu activités yi nga xam ne aussi ñu ngi koy def plaidoyer fes na ci lool Wildaf wàllum plaidoyer wàllum vulgariser instrument juridique yi nga xam ne dafay fësal ak yelleefu jigéen ñi dañ koy def donc dañuy def sensibilisation di def renforcement de capacité aussi di def réseautage donc voilà Wildaf Sénégal ok donc si tënk rek waaye donc Wildaf boobu daal di ànd ak partenaire am bu ñuy duppee humanité inclusion pour tëgg benn projet bu nga xam ni genre et handicap la tudd lan moo waral bi le projet waa jërëjëf dama ci sawar donc de passage rek di remercier waa handicap international mais léegi ñu naan ko humanité inclusion donc sigle bi changé wul HI la toujours donc ñoom dañu gis rek comme ni ma ko waxee que ne Wildaf liggéeyam dafa fes ci wàllum plaidoyer ak vulgariser instrument juridique parce que Wildaf bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fesal CEDEF muy convention des Nations Unies oui concernant l'élimination des discriminations à l'égard des femmes protocole de Maputo bi ñu wax tamit Wildaf daf ci jouer rôle bu baax donc bokk na ci organisation yi nga xam ne non seulement vulgariser na protocole de Maputo bi mais aussi participer na ci ratification par l'État du Sénégal donc HI ba mu amee projet Making It Work genre et handicap mu nekk projet boo xam ne kat dafay
consister à soutenir des changements durables yi nga xam ne dañuy jéem a éliminer discrimination ak violence yi nga xam ne les femmes et les filles handicap ñu ngi koy subir. ci kaw loolu nag si lañ ñu contacter donc ñu am ay séances de travail yu bëri donc si lañ tëggee benn plan d'action. Plan d'action bi am pour objectif augmenter l'effectivité des droits des femmes et des filles handicapées en utilisant le protocole africain relatif aux droits des personnes handicapées bu 2018 nga xam ne ça a été adopté le 29 janvier 2018 donc mu nekk protocole boo xam ne ñu bëri xamuñu ko te comme ni nga ko waxee sànq état du Sénégal signé gu ko ratifié gu ko donc ñun suñu rôle ci projet boobu tey mooy fexe ba état du Sénégal ratifié projet boobu fexe ba population yi xam projet boobu moo tax ci biir projet boobu yamuñu ci rek ne Wildaf d'Afrique ak HI mais dañ ci impliqué organisation de personnes handicapées yu mel ni que CFESAF parce que waa CFESAF nag yàgg nañu liggéey ak ñoom même avant projet bi sax yàgg nañu liggéey ak waa CFESAF donc ñu identifier leen même mettre leen responsabiliser leen ci biir plan d'action boobu donc ñu dem am ay rencontre ak ñoom waxtaan ak ñoom xool kat ñoom ndax est-ce que jotoon nañu teg ay action par rapport ak vulgarisation protocole boobu ak ratification. Effectivement protocole bi comme Sénégal rek ak ni muy dëkk bu ma ko di dégg maa la koy wax sama xel defoon na ci protocole dama bëgg am na charte yu bëri yi nga xam ne Sénégal ratifié na ko wala am en tout cas existé na ci espace juridique bi li koy tax a jóg di promouvoir wala protéger les droits des femmes mais dafa mel ni protocole bi dafa am particularité parce que dafa mettre l'accent sur les personnes vivant avec sur les personnes en situation d'handicap bala ñuy ñëw ci biir contenu protocole boobu ak li tax mu am solo Sénégal ratifié ko damay laaj Tata Seynabou lan moo nekk seen défi ci réew mi nga xam ni mooy Sénégal en tant que femme en situation d'handicap. waaw jërëjëf Warkha ni nga ko waxee jigéenu handicap way laago dafa nekk ñi ñuy wooree dañu am double vulnérabilité mais défi bi ngay njëkk bi ñuy njëkk indi ci suñu existence mooy le défi de la santé relatif aux conditions de la santé bu ñu jëmee ci santé toujours dañuy teg li nga xam ne mooy problème mu accessibilité bi nga xam ne structure sanitaire yi dañ ko am en général et loolu dañ koy ñaxtu fu nekk sorte de violence la bu nga xam ne dafay am ci suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci structure sanitaire yi parce que jigéen ku ko xam ne buñ ne santé de la reproduction mooy bu jëmee di war a jur bu dee moom mooy kii ëmb mooy kii wasin moom mooy jigéen bi nga xam ne moom mooy am aussi ay li ñuy wax menstrué donc yooyu yëpp jigéen bi nga xam ne mooy nekk adolescente déjà ca lay commencé te ci foofu nag lañ ñun en tant que organisation dañuy am ay défis par rapport ak suñu membres yi nga xam ne ay xale lañu par exemple ay jeunes filles yi nga xam ne dañu il faut ñu leen jàngal naka la ñuy comporté woo bu ñu nekkee ci seen période ak yooyu yëpp ay actions yoo xam ne le comité des femmes daf koy mëne ak suñu ay organisation de jeunes yi nga xam ne ñoo bokk ci CFESAF terewul suñu ay revendications la plupart du temps dafay jëm ci leeral autorités yi nga xam ne ñoo yore les structures parce que ñu ci bari dañu daan am duñu xam lan lañuy parce que bu ñu nee santé de la reproduction rek nit ki mën na foog ne li aajowoo handicapé di aajowoo ñi nga xam ne ki nga xam ne amul handicap moo aajowoo ki nga xam ne am na handicap donc suñ leen génnee loolu suñu ay spécificité ñun en tant que femme handicapée ñoom duñ ko xam et spécificité yooyu dafa jëm ci table d'accouchement yi nga xam ne ñoo nekk ci structure sanitaire yi même bu dul table d'accouchement yi sax mais rien que table yi nga xam ne ñoo nekk ci structure sanitaire yi des fois dafay nekk ci benn niveau boo xam ne ki nga xam ne dafa ñëw ko way laagoom du ci mën a yéeg donc yooyu ay difficulté la comme problème de communication dafay am aussi ci ñoom
ñi nga xam ne suñu membres yi nga xam ne dañu nekk ñu leen di wooye des déficients auditifs ñi nga xam ne dañ dul dégg wala ñu leen di wooye tëx wala ñu leen di wooye lu ñooñu aussi suñu ñëwee ci structure sanitaire nga xam ne dañu am langue des signes la ñuy communiquer personnel bi nga xam ne moo fa nekk bu fekkente ne moom mënul communiquer ak ñoom aussi duñu mën a wax seen problème yi nga xam ne moo leen fa indi donc boobu beneen difficulté la suñu mbokk handicapés visuels yi aussi des fois mën nañu yegsi aussi bu ñu seen njàng sorewul ñu ci jigéen ñi mën nañu am ay difficultés quant à yan type de rien que seen li ñuy jëlee seen ay garab sax mën na am ay difficultés ci ñoom ba nga xam ne bu ñu mënul lire li nga xam ne mooy indication yi nekk ci seen boîte yi nga xam ne moom lañ leen di jox yooyu yëpp day nekk ay difficultés ñu jëm aussi ci suñu mbokk handicapé yi nga xam ne ñoom leen di wooyee albinos yi ñoom aussi très souvent dañuy am ay problème ci catégorie boobu parce que bu ñu ñëwee dinañu xaw a sonn ci nuñ leen di accueillir aussi ndax seen type de peau dafay am ay problème yu nga xam ne des fois mën nga bu ñu daggee ñu am problème pour nuñ leen di ñawalaatee seen peau yooyu yëpp wala seen yaram yooyu yëpp nag ay difficulté la yoo xam ne dañ koy dund ci santé de la reproduction bu ma wàccee nag santé de la reproduction défi lié à l'accessibilité accessibilité yooyu yëpp déjà ay problème d'accessibilité mais accessibilité environnementale ak monde bi ci boppam de plus en plus moo compliqué xam nga et dañu am tendance à aller vers jëm ci kaw nu mu mënti demee dañuy construction yi généralement ñi ci ëpp nit ñi seen kër yi ca kaw la ñuy tabax effectivement et toujours est-il que nit ku nga xam ne dafa am laago te ànd ak fauteuil roulant wala mu ànd ak békkiyam day am difficulté pour mën a yéeg ci benn structure yi donc xeetu boddi mi ngi doon jëm ci catégorie boobu par rapport à l'accessibilité physique yi nga xam ne environnement bi moo ñu koy teg ay barrières yoo xam ne daf ñu koy tegal dès le départ ba nga xam ne day am réduction ci activité ak participation bi nga xam ne jigéenu way laago bi war na ko am nga xam ne bu bëggee par exemple waree liggéey wala d'abord bu ko waree jàng ñi ci bari seen jàng dafa teel a yàqu parce que structure yi nga xam ne ñooy recevoir élèves yi maanaam école yi de serait-ce que école primaire ñi ci bari amuñu accessibilité boobu ñuy wax pour handicapés moteurs yi ñenn ñi nga xam ne ay handicapés visuels lañu ñoom it même problème la ñuy jànkonteel bu fekkente ne enseignants yi amuñu jàngal ñu leen braille ba nga xam ne moom mooy langue bi nga xam ne kii de communication outil de communication bi nga xam ne handicapé visuel bi maanaam silmaxa bi moom lay war a liggéeyee boobu aussi day nekk barrière par rapport ak jàngu silmaxa bi yeneen type de handicap yi aussi la même chose dañuy am les mêmes difficultés handicapé auditif bi boobu kooku aussi bu fekkente ne jàngul amul maîtresse bi ak maître ba nekk ca structure ba xamul langue des signes yooyu aussi dafay nekk ay difficultés yu nga xam ne moom la ñuy nekk comme barrière. suñ la déggee gis nañ ni kon réew mi nuñ ko tabaxee ay défi rek la parce que souvent infrastructure yi inclusivité bi ci war duñ ko ci def donc ma ñun fii rek pour nga ñëw fi problème la parce que am na ay escalier mais amul ay rampe yuy permettre nit ki nga xam dafa nekk si fauteuil pour mu mën fa yéeg et donc je pense que loolu war nañ ci bàyyi xel ci structure privée yi mais également war nañ ci gën a bàyyi xel bu nekkee structure publique nga xam ni ñëpp ñoo ko bokk te état dafa war a jël disposition yi ci war pour que nit ñi ku si nekk nga mën a am sa àq ak yelleef yëpp ñu mën ko honorer nga mën a dund comme ni mu la neexee. ma saluer au passage sama présidente nouvellement élue Khady Ba nga xam ne ñu ngi koy féliciter sànq ak soxnam suñu présidente sortante madame Dieye tey jii moom moo waroon ñëw toog fii à ma place ay problème donc d'accessibilité moo tax ba tey jii moom xëy na li may wax ni tey jii moom moo ko waroon génne effectivement ñu ngi koy par rapport ak vraiment les structures yi nga xam ne day recevoir du public effectivement dañu leen di ñaan de plus en plus ñu chercher vraiment à mettre en place des moyens yu nga xam ne pour que ak ñooñu ñu bañ a sentiru nekk dañ kenn bokkuñu ci société bi. c'est très bien ñoo bëgg a participer. dëgg la ñëpp bëgg nañu. dëgg la am fu ñuy
waxee bëgg nañu ñu gis ñu ci parce que c'est un droit naturel normal. C'est vrai nga xam ne ñun ñëpp c'est vrai, mea culpa, on prend sur nous vraiment. Vraiment on prend le note vraiment parce que wax nga dëgg surtout bërëb yu mel nii dafa war a accessible ba kenn ku ci nekk surtout jigéen ñi bu fekkee ñoom lañ fi nekkal ak fu ñu mën a bàyyeekoo ak handicap bu ñu mën a yor ñu mën a ñëw fii pour ñoom itam wax li nga xam ne nii mooy seen li ñuy sentir ak li ñuy sàkku ndaxte bi ma sànq maa koy wax Ndeye Ngone ni ko je suis contente sur le fait que projet bi Wildaf associé leen comme ni mu ko yàggee di def parce que il est toujours plus bien plus pertinent de bàyyi ñi nga xam ne ñooy dund yenn yi ñoom ñu waxal seen bopp parce que souvent ñun ñi ñëw di waxal day duñ ko dund directement mais ki nga xam ne moo ko dund directement kooku mën na waxal boppam et donc Ndeye bu ñuy wax ci wàllu défi yi gis nga ni bari na donc vraiment lu ñu war a defaraat tabaxaat ko ci suñu réew mi pour mu gën a inclusif pour que ñuy dund ak waylaago gën ci mën a gis seen bopp dafa bari lan nga yaakaar ni tey protocole bu nga xam ne moom lañu bëgg Sénégal ratifié ko ban particularité la am par rapport ak yeneen protocole yi ak lan nga yaakaar ni war na ko mën a apporter pour que ñiy dund ak seen waylaago yi ñu gën ci mën a gis seen bopp. dëgg la parce que bu ñu seetloo comme ni mu ko waxee sànq que ne am nañu ay instruments juridiques qui sont favorables aux droits des femmes et des filles de manière générale moo xam muy CEDEF bi ñu cité sànq moo xam muy protocole de Maputo de même que convention des Nations Unies relative aux droits des personnes handicapées bi nga xam ne ñu ngi ko adopté en 2006 mu entré en vigueur en 2008 donc dañu def seetlu Union africaine parce que Union africaine ak organisation de la société civile africaine aussi dañu participer bu baax ci processus d'élaboration ak adoption convention boobu ma wax bu 2008 bi donc ñoom après ñu def constat que ne au niveau de l'Afrique am na ay discrimination à l'égard des personnes handicapées particulièrement à l'égard des femmes et des filles handicapées. Donc si contexte boobu si la Union africaine élaboré protocole de 2018 bi donc mu nekk benn protocole boo xam ne day jël en compte quand même comme ni ñu koy faral di waxee les valeurs africaines comme protocole de Maputo ñu mu jëlee en compte valeurs africaines yi par rapport ak aux droits des femmes et filles donc noonu la protocole bi aussi ñëw jëlee en compte quand même les droits des personnes handicapées donc ci kaw loolu ñu gis que ne protocole bi moom moo gën a jël en avant quand même les droits des femmes et filles handicapées donc de manière spécifique parce que jumtukaay yi ma cité woon sànq muy CEDEF beeg CDPH beeg muy protocole de Maputo bi yëpp dinañ wax ci femme de manière générale protocole de Maputo bi sax moom dem na ba accordé benn article mooy article 23 wax ci wàllum protection spécifique des femmes handicapées mais protection bi ci wàllum violence yi ñuy subir ak yooyu donc article bi rek boobu rek moo ci la ñuy wax ci wàllum femme handicapée soo demee tamit ci CEDEF bi aussi wala ci CDPH bi moom article 6 am mooy wax tamit ci wàllum protection des femmes et filles handicapées mais protocole bi particularité am mooy que ne moom dafa ñëw jël de manière spécifique les priorités des femmes et filles handicapées donc ci biir protocole bi maanaam accordé nañ ko ay 6 articles yoo xam ne dañuy wax rek li nga xam ne mooy femmes et filles handicapées donc dafa ñëw prioriser les besoins spécifiques des femmes des filles handicapées mais également des personnes âgées valeur ajoutée bi bu ma koy wax mun naa ci jël benn ponk mooy sànq bi ma wax le fait que ñu accorder une attention particulière aux femmes et filles handicapées deuxième point bi mun nañ ko waxee ci wàllum protection par rapport à fondé sur l'association parce que dañuy gis que ne ci yeneen jumtukaay yi jëluñu en compte les personnes proches wala ñiy aider handicapés yi te dañu seetlu que ne ñooñu ñi faral di aider les personnes handicapées ñu ci bëri ay jigéen lañu mën naa ci comme mën nañu wax les mères des enfants handicapés xam nga ñoom ñooy gën a occupé wu ci seen enfant te dañu gis que ne ñooñu dañuy subir ay discrimination dañ leen stigmatiser surtout suñu société africaine yi nga xam ne des fois
jigéen bu aussi ne mu nekk waay laago dañ naan ko yow ni nga sëyee la wala malédiction la ak yooyu donc si article 5 protocole bi donc dafa ñëw di protéger ENA yooyu ak proche ñi nga xam ne ñu ngi nekk en contact avec ces personnes handicapées là beneen ñetteelu poñ bi mooy si wàllum pratique néfaste yi pratique néfaste yi moom ñëpp femmes yëpp a koy subir mais particulièrement femmes et filles handicapées parce que ni ma ko waxee rek si société africaine yi même su dul Afrique dañuy gis nga ne dafa am ay pratiques yoo xam ne dañ koy utiliser à l'égard des femmes et des filles handicapées comme wàllum stérilisation maanaam dañ naan femme handicapée warul am doom donc de ce fait dañ koy stériliser ba dootul mën a am doom si àddunaam donc dañuy gis aussi avortement forcé yi parce que dañ naan femme handicapée peut-être bu nekkee en état les complications ak yooyu donc dañ leen di forcer avortement te dabuma la souvent pratique yooyu buñ koy def duñu demander avis wala consentement nday mbili gi effectivement et comme ni ko madame Seynabou doon waxee c'est l'État ñoo war a jël disposition yi war pour mën a adapter wu besoin wu nit kooku mais pas ñu ni nañ jël pratique néfaste yooyu rek pour yombalal mbir mi effectivement donc protocole bi ci article 11 am bi ci loolu lay revenir sax ci pratique néfaste yooyu wax ne état yi war nañu jël engagement donc c'est obligatoire parce que protocole bi aussi particularité am mooy que ne c'est contraignant donc day exiger état yi quand même da leen di obliger à ce que ñu jël ay mesures yoo xam ne c'est relative wala ay politique wala ay programme ñu tëggu ko ci wàllum fexe naka la ñuy xeexee pratique néfaste yooyu moo xam si wàllum information def ay campagne d'information yu yëpp def ay plaidoyer dem si base bi dem rencontrer population yi wax leen ni leen par rapport ak pratique néfaste yooyu parce que dañ koy gis soo gisee fii Sénégal élection yi bu jubee ku ci amoon doomu albinos da nga koy nëbb parce que pratique yi ñuy def si ñoom sorcellerie yi ñuy def si ñoom donc yooyu yëpp protocole bi dafa ñëw indi ko quatrième point bi mën naa ko wax c'est aspect progressiste bi de genre et inclusion donc dafay traduire rek violence ak discrimination yi nga femmes yi ak filles yi ñu ngi koy subir donc mi exhorter état yi à ce que tamit ñu jël ay mesures ak ay politique yoo xam ne dinañ def le tout à ce que violence yooyu mën a cesser donc beneen juróomeelu poñ bi bi ñuy wax ci wàllum protocole de maa ngi bëgg a wax protocole relatif aux droits des personnes handicapées en Afrique waaw juróomeelu poñ bi moo ko ne dafa ñëw ci article 27 am dafa ñëw mettre en exergue quand même article 27 et 29 dafa ñëw mettre en exergue en avant les filles parce que boo gisaan ci jumtukaay yu njëkk yi ma cité sànq bu ñuy jël fille dañ ko doon boole ci biir femme rek du ñu cité les filles nommément moom nag ci article 27 dafa ñëw bu baax jox fa gëdd les femmes et les filles handicapées du moins wax seen àq ak seen yelleef yan jumtukaay la état yi war a jël pour mettre en avant que ça soit leur accès à leur éducation que ça soit par rapport à leur formation l'utilisation des TIC emploi bi yooyu yëpp daf ko jël ba ci santé de la reproduction de ces filles là daf ko jël en compte que ne état yi war nañoo teg ay mesures aussi pour mën a ñoŋal yooyu article 29 bi moom ci wàllum jeunes handicapés yi aussi comme ni ma ko cité sànq rek par rapport ak seen éducation seen emploi seen formation et tout ça donc mu wax ko donc suñ koy tënk rek juróomi poñ yooyu donc moom la protocole de 2018 bi ñëw dolli donc gën a gëddaal ak yelleefu jigéen ñi nga xam ne les femmes et les filles yi nga xam ne ñooy dund ak waylaago mu am solo lool parce que jël mesure yooyu noonu jëmale ko ci groupe boo xam ne groupe minoritaire lañ souvent vulnérable aussi parce que souvent politique yi ñuy jël du leen prendre en compte sànq bi madame Seynabou di wax ci école yi évidemment tey d'une manière plus générale dinañ ñu il faut mu am ay serviettes hygiéniques mais loolu ñun buñ koy wax jigéen ñi rek d'une manière générale la ñuy xalaat mais xëy na être inclusif wala intersectionnel dinañu war a pousser ba ñu ni su amee ay serviettes isam toilettes yi naka lay accessible mais école bi ci boppam naka lañ fay defee ay rampe naka lañ koy tabaxee ba nga xam ne nit ki xale bu jigéen bi waylaago bu mënti àndal su bëggee jàng war na mën a am
fu mu jàngee ci anam yi gën a mucc ayib comme ni ko yeneen jigéen ñi nga xam ne amuñu woy laago di amee. donc kon madame Ndiaye boo déggee article yi yëpp nga xam ne xamoon nga ko évidemment ci protocole bi ban yow naka nga koy gisee ak yow pour yow itam lan ngay gën a dolli ci solos si appliquer wala en tout cas ratifier protocole boobu mën a am fii ci Sénégal surtout jëmale ko si jigéen ñi nga xam ne ak xale yi ndaw yi jigéen yi dundee way laago. waaw macha allah ni ñu ko soxna Ndeye ma Ngoné génnele article yi ak jëm ci nu ñuy joyantee problème mu nu ñuy répondre ci problème mu way laago yi surtout way laago yi jigéen ñi je crois que loolu mooy solo su protocole bi loolu mooy un peu la différence entre bi ñu am avec li yeneen instruments juridiques yi nga xam ne amoon nañ ko yi nga xam ne yi ci ëpp dañ daan gis ne c'était en général bon certes teg nañ fi suñu convention bi nga xam ne convention de relative aux droits des personnes handicapées nga xam ne état Sénégal ratifié na ko depuis 2008 mais terewul spécificité yii nga xam ne ñun en Afrique ñun au Sénégal ñu ngi koy dund yooyu génnewu ko parce que ku xam Afrique xam ne dañu am ay pratiques culturelles yoo xam ne yu fi yàgg te yu nga xam ne aussi dafa doon boddi carrément way laago bi bu jëmee ci ku ci nekk par exemple les pratiques néfastes boobu soxna si doon expliquer sànq boo demee ci ni muy waxee albinisme fu ñu ko teg ñoom dañuy xalaat ne yor dagg karawu puune dina la indil alal wala nga dagg yor benn cëru albinos dina la indil ay leneen ak leneen yooyu yëpp c'est des pratiques yoo xam ne mystique yu nga xam ne dañ ko yàgg di dund ci Afrique donc pratique yooyu pour ñu mën leen génne réellement ci dëkk bi dañ ko protocole boobu dafa ñëw vraiment pointer du doigt jam carrément li nga xam ne yeneen kii yi yeneen instruments yi daaw ñu ko tudd dañ ko doon jàllale rek noonu même suñu loi d'orientation sociale bi dugal na jigéen ñi ci biir mais fësalul problème yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund effectivement par rapport ak mesure yooyu nga xam ne cité na ko sànq ci article yi nga xam ne protocole bi am na ko génne nañ ci ay mesures yi nga xam ne day indi joyanti autant sur le plan de la législation sur le plan jëm ci législation yi maanaam loi yi ñu gën leen a fësal mais aussi jëm ci ni ñuy administrer communauté yi ci boppam collectivité territoriale yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege kii yi structure famille yi ak organisation yi ñoom aussi dana leen tax ñoom aussi ñuy jël en compte problème yi nga xam ne ñoom ñoo spécifique à ces personnes handicapées. du ma juriste mais xam naa ni peut-être protocole yi ñuy ratifié si sur le plan international mooy ëpp doole sax loi yi nga xam ni moo nekk si suñu réew buñ ko appliqué donc maa ngi gis loi d'orientation sociale boobu te xam naa ni peut-être ci contenu bi am na ay points yu bëri yu mu nduroo ak le protocole là donc pour man peut-être est-ce que ratifier le protocole tamit dina am njeexital ci loi d'orientation sociale boobu ou pas dina si am njeexital bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek les traités sont supérieurs aux lois nationales. Voilà, selon l'article 98 de la Constitution, État pour ratifier rek, tu as l'obligation à ce que nag nga kii def ba fexe ba ñu mën a appliquer les kii lois yu kii instruments internationaux wala régionaux yooyu nga xam ne kii nga ko. nga xam ne engagé wu nga si. Donc comme ni ñu ko waxee rek. Sénégal sànq yaa ngi koy wax. Le Sénégal fort na lool si wàllum ratification si wàllum vote de loi et tout mais qu'en est-il de l'application parce que loi d'orientation sociale bi ñuy wax depuis 2010 lañ ko kii adopté alors que ne 3 décrets d'application rek lañ si signé 3 décrets d'application rek sur les 12
te boo xoolee ci biir loi d'orientation sociale boobu jëluñu de manière spécifique aussi les besoins des femmes et filles handicapées peut-être ci wàllum santé bi lañ leen jël en charge comme ni ñuy wax carte d'égalité des chances et tout accès à l'emploi peut-être ci domaine boobu mais jëluñu leen en compte donc su may def comparaison bi parce que ci wàllum plan d'action bi sax am na benn revue buñ doon def pour jéem a xool jooyanti xool les défis ak avancées yi nga xam ne parce que il ne faut pas être nihiliste quand même am na ay avancées yoo xam ne état bi teg na ko am na yu mu teg parce que loi d'orientation sociale bi ko état bi tegee c'est à partir comme ni nga waxee sànq que ne traités internationaux yi ñoom ñoo am le dessus donc c'est à partir de la convention de 2006 bi donc si la état du Sénégal basé wu ba teg loi d'orientation sociale boobu mais dañuy seetlu tout le temps que ne y a pas d'harmonisation boo ko gisee protocole de Maputo bi sànq rek ñu si doon discuter que ne jusqu'à date harmonisation bi dafay des parce que dañuy dem ba ci biir ñëw ne ça ce n'est pas conforme à nos valeurs ce n'est pas conforme à tant alors que ne état du Sénégal ñoom ñoo ko signé ñoom ñoo ko ratifié sans réserve effectivement sans réserve donc pour wane rek que ne solos bi nga xam ne protocole bi am na ko donc yaakaar naa ne bu ko état du Sénégal ratifié te am naa ci yaakaar parce que ak gouvernement bu bees bi ñu am tout le temps dañ leen di dégg ñuy wax ci wàllum inclusion donc ñu ngi leen di tendre la main di leen wax ne kat les personnes handicapées surtout les femmes ont besoin que ce protocole-là soit quand même ratifié par l'État du Sénégal te bu ñu yem rek nag ci ratification ak application bi la ñu soxla mise en œuvre bi la ñuy soxla parce que am na solo lool pour jigéen ñi parce que c'est ça parce que dispositif juridique dafay permettre ñu aar nit ki jeexital wala violation bu ñu def ci àqam ak yelleefam mu mën a xam fan la ko mën a jooyee ak lan la ko yoon may day permettre nit ki itam mu sentir boppam ci réew mi xam ni moom itam citoyen à part entière la donc il est important pour suñu njiit yu bees yi ñuy déglu ñu gën a bàyyi xel ci protocole bi bàyyi xel ci loi d'orientation bi bàyyi xel ci question yi nga xam ne ni moo yitteel jigéen ñiy dundee way laago fii ci Sénégal parce que jigéen ñi rek d'une manière générale lu ñuy revendiquer di ko xeex ci ak yelleef bari na mais boo dee jigéen comme ni ñu koy waxee depuis bi ñu commencé émission bi nga ànd ak way laago da ngay subir ay violences doublement déjà sa situation de femme mais également sa situation d'handicap donc du coup loolu rek war na mën a tax état bi bàyyi xel bu baax a baax favoriser leen lu ñuy wax la discrimination positive pour que évidemment ñu mën a gis seen bopp itam ci réew mi donc oui madame Seynabou waaw boo ngay ci mesure yi ma gis ne protocole bi dugg na ci am na ci bu nga xam ne mesure administrative et financière seen naa ko ci biir ba nga xam ne suñ ko tegee réellement problème mu autonomisation surtout femmes handicapées yi dina fa génn parce que ñun dañuy laajte ñu koy jox sax les autorités yi ni ngeen ko waxee yu bees yi nga xam ne ñoo ñuy diriger léegi autorité bi nga xam ne moom la ñuy demander depuis des années ci au niveau étatique mu nekk benn ak benn fonds d'appui bu nga xam ne moom aussi bu ñu ko génneelee tegal ñu ko sur la table dina dindi suñu ay difficultés yu baree bare parce que boo xoolee organisation yi ak jigéenu waylaago yi ñi ci ëpp dañuy seen njàng du sore après nga jëm ci ñu war a nekk ay mag am ay besoins yu nga xam ne war nañu yor nañu njaboot yoola nekk nañu ay waxambaane war nañu liggéey te ñi nga gis li ci ëpp comme yenn ñi seen jàng sorewul ci informel bi la ñu gën a nekk et ku xam informel xam ne dafa soxla financement malheureusement financement yi ñuy gis fii ci dëkk bi nga xam ne état yi dinañ ci jàppale ñu ci bare ñu ngi mel ni ay DER ak ay yenn kii yi nga xam ne ñoom ñooy proposer des financements pour l'entrepreneuriat des femmes yu ci ëpp personnes handicapées yi surtout femmes yi dañuy am ay difficultés pour am accès ci parce que généralement day am ay taux yu nga xam ne
pour prêt yi dafay élevé ba nga xam ne ñu ci ëpp du ñu mën a fay li nga xam ne dañ koy jël. donc fonds d'appui boobu ñuy wax nga xam ne buñ ñu ko voteelee buñ ñu ko jagleelee ci par autorité yi nga xam ne ñu ngi ñëw. dina permettre jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci situation yooyu dinañ leen tegal ay possibilités pour ñu génne ci fonds yooyu luñ leen di jox ba nga xam ne dinañu mën ñoom aussi nekk yore seen ay structure nga xam ne dina tax seen ñu mën a autonome ñu mën a liggéey mën a subvenir à leur propre besoin. yooyu yëpp dina tax ñu wàññi li ñu gis ci mendicité bi nga xam ne moo fi bari. nga xam ne ñi ci ëpp boo ko xoolee ba xool suñu mbokk yi dañ ñoo ci nekk. te ñooñu c'est pas parce que dañu bëgg situation boobu c'est parce que c'est un état de fait. ñàkk pexe moo leen koy defloo. kenn bëggul ku doon sa sago. da ngay xëy suba di liggéey di daan sa doole mu lay permettre nga am loo xam ne di nga ko mën a yóbbu ci sa njaboot mu mën nga mën a subvenir à tes propres besoins ak aux besoins de ta famille. effectivement donc yooyu yëpp nag c'est fonds yooyu. suñu ko amee ak autorité boobu nga xam ne ñu ngi koy demander. mais ñu ci état bi fi jógee xëy na dafa comprendre woon ci ban cadre catégorie la moo taxoon ñuy ut wax jooju. loolu ci loi d'orientation sociale boobu la nekk. mais terewul c'est des instruments yoo xam ne dina gën a fësal parce que ñun dañu ànd ak transversalité. suñu boo ko xoolee suñu ni ñu nekkee. handicap c'est dans de structure ni mu tudd ministère yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñooy gérer population yi bu ci nekk. dafa am loo xam ne daf koy handicapé bi dafa am wàll. effectivement léegi nag autorité boobu bu tegoo moom transversalité boobu moom dina ko gérer donc dina mën a am directement lu muy waxee ak ministère yooyu ba nga xam ne lépp lu nga xam ne soxal nañu ci yeneen ministères yi ñoom dinañ mën directement donc naataangoo la ñuy am directement par rapport ak structure yeneen ministères yooyu nga xam ne ñoom ñi ngi liggéey ministère de la santé ministère de l'éducation ministère de la femme yeneen ak yeneen mais suñu amee ñun suñu autorité xam nga ñu koy mën a tuddee agence lañ koy tuddee wala benn structure ba nga xam ne daal dina tax ñun parce que yeneen dëkk yi am nañ fa. am na yoo xam ne dañuy am carrément ministère des affaires yi nga xam ne ñooy jël toppatoo. way laago yi. donc vraiment ñun suñu cri de cœur la par rapport ak. nguur bu bees bi daal bëgg ngeen. waaw autorité te loolu mi ngi ci boo ko xoolee mi ngi ci protocole de Maputo bi. waaw boo ko seetee ba seet. ci protocole bi il y a des mesures aussi. yi nga xam ne ñu ngi leen di demander. c'est ça xam naa soxna. dëgg la Ngoné parce que maa ngi gis ci protocole relatif aux droits des personnes handicapées. maa ngi gis ñu ne une protection sans précédent. pour les personnes handicapées. donc je pense que dispositif yi ñu ci tënk yëpp moom bu ñu ko appliqué. vraiment. Personnes handicapées yi dinañu gis seen bopp ci réew mi ak ci ni muy doxee mais également sànq ñu ngi waxu pratique néfaste vulnérabilité la discrimination yéen ñi nga xam ne yéen a yor association yi dajale way laago yi naka ngeen di dundee yooyu est-ce que c'est des pratiques évidemment qui existent parce que même ñun gis nañ ko mais naka ngeen koy dundee naka ngeen koy appréhender en fait. waaw dañ koy parce que suñu membres yi ñoo koy dund. ñun suñu bopp yenn saa yi nga dund ko ñun yow sa bopp ci sa famille. discrimination boobu day tàmbali déjà ci famille yi. loolu ñëpp xam nañ ko. ne serait-ce que ci jëmale ko ci xale yi. bébé yi. am na benn xeetu laago boo xam ne ñu ngi koy wooyee les paralysies paralysies cérébraux. ay xeetu laago la boo xam ne. xale bi à la naissance lay am difficulté. nga am bu amee souffrance fœtale maanaam bi muy juddu teelu nooy yi wala ni ñu koy génne ni muy génne à la délivrance day xaw a compliqué. nga xam ne bu cerveau bi dafay am une atteinte bu xale ba juddoo. donc plus tard da ngay rendre compte ne que xale bi day ànd ak laago. ba muy màggee. donc genre laago yooyu. malheureusement.
soo ko demee ci structure sanitaire yi duñ ko jël comme handicap dans un premier temps te dañuy soxla rééducation c'est des enfants yoo xam ne seen yaay yi ni ko soxna si waxee woon sànq moo ne seen yaay yi nga xam ne ci famille bi la dañuy am ay problèmes yu métti dañ leen di beddi parce que dinañuy xalaat ne yow kat xale bi nga indi du nit wala ñu ne la xale bi nga indi baaxul wala yow yaay ji yow yaa ànd ak gaaf yooyu yëpp dañ koy teg yaay yi nga xam ne ñoom ñooy yore handicap yooyu même ñi ci gën a mag sax nit dina dem ba sa doom xaw a am lu ko gàllankoor sax ñu daal di ko teg yaay ja donc yooyu problème yaay yi di ko dund famille yi di ko dund te protocole bi comme ni ko soxna Ndeye Ngone waxee sànq protocole bi identifier leen réellement c'est des choses sur lesquelles buñ ci jàppee ne serait-ce que ñu faciliter leen la prise en charge maanaam financièrement parent bu nga xam ne dafa am doomu laago way laago bu mel noonu ñu mën ko jël ci structure sanitaire yi parce que structure sanitaire yi nga xam ne ñooy def rééducation CMU la plupart du temps du ko jël et yooyu ay problème la yoo xam ne yaay yi dañ ciy sonn parce que dañuy ñëw indi ñaari yoon ñeenti yoon seen doom yi séance yi ngay war a defee rééducation dafa gudd ba nga xam ne financièrement mën na la daaneel donc su fekkente ne amul gratuité totale ci soins yu mel noonu des soins coûteux aussi relatifs au handicap day sonal parents yi nga xam ne ñoo nekk ci catégorie boobu donc mesure yu mel noonu buñ ko amee xëj na fonds yooyu may wax dina am aussi possibilité yoo xam ne dina mën a soulager yaay yooyu nga xam ne ñi ngi am ay problème ak seen doom yi nga xam ne ñu ngi ci situation yu mel noonu donc autant de problèmes sur lesquels buñ ci jàppee je crois que dina mën a indil dara foofu population je pense que peut-être lii protocole bi wala effectivité wu loi bi di permettre mooy xam nga bu loi amee rek dispositif yi war pour jëmale ko yoon day taxaw su ko defee communication bi sax sensibilisation bi dina ñëwaat pour que ñu gën a mën a xam déjà liñ ci xam ni forcément peut-être xale bi juddu ko wala peut-être que ñi war a taxawu jigéen ñi bu ñuy am doom war nañu gën a mën a am vigilance war nañu mën a gën a góorgóorlu mais également bu fekkee ni même les personnes albinos aussi seeni situation comme quoi crème solaire bi dina indi peut-être ay subventions dina tax nit ñi def ko problème de société parce que loolu la aussi di ci wax di ci def communication ba ca war ba ñu mën a yombal mbir yi ba nit ñi xam parce que nit ñi bu ñu xamee comportement yi mën na changer mais conditions de vie yi mën nañ ko améliorer effectivement damay rebondir rek di appuyer Seynabou lu mu wax par rapport ak haute autorité boobu ñu ngi ciy daw depuis loi d'orientation sociale bi moo wax ci haute autorité boobu ci article 48 am donc haute autorité boobu présidence de la république la war a nekk fa lañ ko war a loger donc comme ni ñu ko waxee rek pour indi rapprochement bi pour que kat état bi mun di appuyer yenn efforts yi mun di jël yenn mesures yi nga xam ne ou bien les stratégies concernant quand même le respect des droits des personnes en situation de handicap sànq ñu ngi koy wax ci wàllum éducation inclusive yi mi ngi doon wax ne que ne état du Sénégal def na ci ay jéego mais quand même amul ay mesures d'accompagnement parce que boo ne dama bëgg ay école d'éducation inclusive alors que ne jumtukaay yi ca war amul sànq yaa ngi koy wax problème de rampe toilettes yi de même donc yooyu dafa nekk ay défis yi nga xam ne état du Sénégal daf ci war a bàyyi xel bu baax a baax te protocole bi dafa ñëw gën a jooyanti yooyu gën ko mettre en exergue parce que c'est vrai sans que Seynabou mu ngi koy wax aspect médical bi am na ci solo parce que buñ nee handicap rek nit ñi duñu xalaat lu dul aspect médical bi les rééducations et tout mais protocole bi dafa ñëw wax ne c'est bien aspect médical bi c'est bien mais dañ ko renforcer mais aussi il faut voir au-delà par rapport quand même droit des personnes handicapées en particulier les femmes et les filles primo éducation bi comme ni ma ko doon waxee fille boo xam ne handicapé la par exemple les handicapés intellectuels bu ñu ko jëlee bu fekkee jël nañu ñoon y a
benn école spécialisée ou 3 parce que récemment amoon nañ aussi ay activités dans le cadre de l'éducation inclusive toujours avec HI. Mais si Dakar 3 écoles ñoo fi am 3 écoles inclusives. te 3 écoles inclusives yooyu amuñu yenn kii déjà les enseignants amuñu benn formation bi ba xam naka la ñu mën a gérer xale boobu. Parce que boo amee classe boo xam ne y a 60 élèves. yow nga am si ñaari élèves handicapés. su fekkee yow amoo benn formation bi te ñooñ dañuy xale yooyu dañuy soxla. attention ni nga leen waree xoolee ni ñuy jàngee yooyu yëpp danga ko war a. Donc il faut nga am benn formation bi alors que na ñu gis que ne loolu dafa des ba tey. Sànq wax naa ko toilettes yi même ba si école yi am na centre Talibou Dabo ñu ngi koy. mais tout le temps école boobu récemment rek ay difficultés la école boobu di rencontrer. Effectivement te majeure partie élèves yi ñëw foofu centre Talibou Dabo. def nañu constat bi. si banlieue bi lañu jógee ay Rufisque. léegi transport bi. yow bu fekkee bus yi non seulement doyul. mais bu fekkee dañu paan wala kii ñoom xale yooyu naka la ñuy ñëw di jàngi see. foofu jotoon nañ fa def sax benn sensibilisation activité de sensibilisation xale yi ñëw seen parents yi ñëw mais bu ñu lay expliquer difficultés yi ñuy rencontrer. parce que la majeure partie ce sont des ménages modestes. amuñu yenn moyens yi pour mën quand même. di paasal seen doom yeeg yooyu ak nu ñu mën a nekkee. te en plus. li may côté boobu recommandation bi may wax certes y a des écoles inclusives et tout. mais ñu jéem a xool tamit au niveau des localités. ñu xool centre yi nga xam ne centre d'accueil communautaire. yi nga xam ne ñu ngi accueillir enfants handicapés yi. surtout les enfants déficients mental fii nii Pikine am na benn centre suñu doom. bu demee ni ki noonu ñu xool naka la ñuy. appuyer quand même genre centre yooyu parce que dina indi rapprochement bi. yow localité bi nga nekk boo amee doom boobu bu am handicap mun na dem foofu. jàng fa au lieu que muy déplacé wu. parce que entre temps bu fekkee amul bus école bi sori na bu dee jigéen la. violence bu na fa subir yenn acte de violence yi niñ koy xoolee niñ koy stigmatiser et tout mais te loolu sax waxuñu ko violence sexuelle nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund que mu nekk yenn saa yi nga gis koo xam ne malade mental si mbedd mi la mais dañ koy gis moom lan moo ko ëmbal et puis yéen je pense que état bi mën na ko bu ko bëggee rek war na ko mën a def comme ni ñu defoon ay cases des tout-petits et tout mën nañ gën a rapprocher espace yooyu ci communauté bi ba nga xam ne ku ci nekk boo amee sa doom bu am way laago di nga xam fi nga koy yóbbu te warul la dikkee lu metti parce que yow tamit citoyen nga ci réew mi nga bokk et que sàkkuwoo loolu yàlla moo la ko teg et puis du nattu sax parce que xàcc boo gis wërsëgu waaye la donc ku si nekk ak ni ngay ñëwee mais li ngay indi itam yàlla moo ko def noonu te def na ci lim ci bëgg donc du coup c'est à l'État de prendre les dispositifs pour moi qu'il faut pour vraiment ñoom ñëpp seen nekkin mu nekk nekkin wu mucc ay dëgg la dogguma la sax dafa dem ba si wàllum état civil parce que dañu seetlu ñi am doom yu am waylaago yi ñu si bëri dañ leen di nëbb du coup xale boobu déclaré wuñ ko alors ku ñu déclaré wul yow doo citoyen naka ngay mën a aspirer mën a dem def kii jàngi école wala et tout donc c'est des choses à corriger jéem a def ay recensement dugg si biir communauté bi xool yan xale fu ñu teg jéem leen a kii fexe daal ba xale yooyu seen ak seen yelleef quand même ñu mun leen koo jox comme ci ko protocole bi indee effectivement donc yan genre activité yi peut-être ngeen di mën di amal wala yan genre waxtaan ngay amal ak parents yooyu nga xam ni yàlla def na ñu am ay doom yu jigéen surtout particulièrement yu am way laago naka ngeen def ak ñoom pour que ñu gën a mën a am taxawaay bu mucc ay ñu wax yaay yi defee leen nii defee leen naan gën leen gëm seen bopp boo amee sa doomu laago bu ko ak doom boo xam ne du laago amul laago bul privilégié sa doom bi nga xam ne moo am laago góorgóorlu ba nga xam ne te souvent c'est pas facile parce que da nga naan kii de moom mënumaa indil xëj na li ma kee di jox donc autant ma fayal ki nga xam ne amul laago que may fayal ki nga xam ne am na laago donc bu ñu paree rek ñenn ñi dañ leen di bàyyi soit ñu dem ci tàllal loxo bi nga xam ne parce que ñu bàyyiwuñ leen ñu jàng yóbbuwuñ leen école parce que seen yaay yi dafa doon metti aussi ak seen papa yi ñu leen di jël en charge parce que yóbbu école handicapé
yombul. ça coûte plus cher. ça coûte plus cher que nga yóbbu handicap ku nga xam ne amul laago. donc yooyu yëpp c'est des problèmes yi nga xam ne dañ koy dund. te noonu lañ koy jéemee résoudre. problème yi moom bari na jàpp naa ni ponc bu ci nekk rek xam naa ne mérité woon na peut-être attention toog wax ci. te loolu xam naa ni moom dinañ koy wéy di def. parce que tey bu ñu doon xam naa ne tey ni ñu ñëwee ci éducation inclusive bi. bu ñu duggoon ci. pratique néfaste yi noonu la ñuy gisee ni am na énormément de choses à faire bu ñu duggee tey ci li nga xam ne mooy la discrimination si proche yi nga xam ne ñooy nekk ak ñi nga xam ne ñooy waylaago yi itam di nga ci gis leneen à manger et à boire comme on dit mais li am solo rek mooy comme ni nga ko waxee ñun en tant que ay citoyenne en tant que ay actrice de développement wala en tant que ay relais en tout cas en tant que ay personnes yu engagées lu ñu mën rek mooy sensibiliser lu ñu mën mooy attirer l'attention lu ñu mën mooy def plaidoyer auprès des décideurs mais décision yi am impact yi am njeexital ci dundinu waylaago yi état mooy ki ko war a mën a jël te jël ko mën na ko su ko bëggee comme j'ai l'habitude de le dire je pense war na mën a def ba nga xam ni tey soo amee doom bu amul waylaago ak doom bu am waylaago boo leen bëggee dugal école doo gis différence par rapport ak coût yi surtout par rapport ak coût yi parce que on est dans un Sénégal bu nga xam ni c'est un pays émergent la ñuy wax en tout cas néewul gi doole gi bari nañ fi donc boo néewee doole amoo moyen teg ci am doom ju am waylaago bu ko dugal école coût bi war a gën a mën a cher loolu day métti da ngay wax ni rek naa ko bàyyi ci kër gi alors que xale boobu c'est une personne à considérer en part entière en fait parce que effectivement am na ay droit ay yàqam ak ay te dogguma la sax boo defee constat bi xale yooyu ñu naan xale handicapé booy xool ñoom ñoo gën a intelligent il suffit que ñu am benn encadrement bi am benn assistance bi rek ñu mun see génn foofu sax man ñii maa ngi jëm ci li ngay wax noonu xale yi ngay ni ko déngoon a waxee éducation inclusive yi nga xam ne def nañ ko par exemple am na Rufisque ay école yi nga xam ne dañ leen def ay école pilote Rufisque Guédiawaye mais xale yee fa nekk boo leen seetee en général ñoom ñooy nekk toujours les premiers de leur classe ba nga xam ne entrée en sixième même même bu ñu demee ba lycée ñoom ñëpp ñooy nekk en général les meilleurs ci seen classe yi nekk INEFJA aussi c'est la même chose boo fa demee ñi nga gis ñu ci bari ñu nekk ci ñu fa jàngee ba tey ji bu ñu demee France aussi parce que généralement ñi ci ëppoon bu njëkk ba dañ leen daan yóbbu France ñu daan fa lañ daan yeggalee seen études supérieures yi mais ñi ci ëpp seen ay DEA ak seen ay master yi nga xam ne moom lañu tegle dañ daan raw seen mbokk sénégalais yu bari donc ni mu ko waxee rek accompagnement la laaj moom moo war vraiment te loolu nag ci état la jëm dam par xamay ma rek ma dolli ci parce que ñu doon wax accès à l'information xam nga sànq ñu doon wax ne handicapé yi dafa am ay spécificité si wàllum éducation booy jël sourds muets yi xam nga il faut ñu privilégier langue des signes ou langage des signes lañ koy wax langue des signes waaw il faut ñu privilégier ko parce que sànq maa ngi wax ci formation enseignant yi bu fekkee da nga am benn élève boo xam ne sourd-muet la jàngoo langage des signes boobu naka nga mën a communiquer ak moom ba mën ko jàngal si accès à l'information aussi protocole bi wax na ko langage des signes boobu daf si am solo dafa jot parce que da ngay xool si télévision yi et tout ñun émission bi sax ñuy def waroon na am au moins waroon na am télévision yi nekk fii même ay RTS nga xam ne mooy télévision nationale doo ko gis bu amee c'est rare donc yooyu dafa jar ñuy bàyyi xel am na benn aspect aussi boo xam ne fàtte nañ ko te protocole bi wax na ko muy l'accès à la justice femmes yi dañuy am problème tamit femmes handicapées yi fii pour accès surtout ceux qui sont victimes de violence ñuy accéder à la justice les moyens ne suivent pas donc dafay jaar laaj prise en charge des victimes mais aussi assistance prise en charge holistique nag surtout parce que même en temps bu ñuy wax jigéen rek les survivantes de violence des prise en charge bi dafa des bu bëri c'est pas holistique rawatina nag femmes yi handicapées yi nga xam ne ñu vivre violence boobu lu am solo la ñoom non seulement mérité nañ double protection mais itam mérité nañ double taxawaay bu fekkee ni cas de violence yooyu ñëw na ci ñoom bu ñu koy subir pour que ñu mën a accéder à la justice comme il se doit parce que ce n'est pas évident si Sénégal fi lañ juddoo fi lañ màggee gis nañ les réalités ak ni société
bi di doxee yombul ci benn jigéen yombul ci moom donc soo dundee soo amee waylaago teg ci day gën a metti parce que ñun gis nañ ni leen di xoolee parfois si kër yi ñuy nekk si yu bëri duñ leen laaj seen avis si yenn yi buñ leen dalee dañ leen di beddi duñ leen déglu ba xam ñoom exactement lan la ñu bëgg ak naka la demee te donc pour man loolu yëpp ay jafe-jafe la te pour man protocole bi lu muy régler leneen mooy problème de communication dina tax ñu gën a visibiliser les 5 pàcc yi gën a wax lan moo tax mu am solo pour ñu taxaw si gën a xamal ñi nga xam ne xamuñu woon mais bu ko état ratifié nag boole ko mesure d'accompagnement ya ca war day tax xëy na lépp du daje daaru dajul suuf comme on dit mais en tout cas dinañu gis ni le gros du problème peut-être dinañ ko régler et que bu ci doolee itam loi d'orientation sociale bi nag moom mu gën a neex te loolu la ñuy xaar décret d'application loolu la ñuy xaar si nouveau gouvernement bi ma de xanaa ma dolli rek ci violence ni ko kii waxee woon xam nga malheureusement ñun dañu am tendance souvent di nëbb li ñuy dal surtout jigéen ñi sutura gi dafa bari ci te kër yi ku ne xam na ne kër yi ni mu du bindoo ci Sénégal si proximité la àndal kër yi xat nañu daf nijaay yaa ngi ci biir tonton saay-saay yi yeneen ak yeneen yi ci biir xale bi nga xam ne aussi day laago bi nga xam ne day dem yalwaani ci ñu teg ko ci benn feu rouge nga xam ne ci fauteuil roulant la toog yenn saa yi nga gis góor bu saay-saay ñëw ndànk dugal ko ci biir otoom yóbbu ba am nañ ci ay cas sax yu ñuy raconté souvent ñi nga xam ne benn femme boo xam ne bi mu nekkee elle avait juste à peu près 20 ans 21 ans ñu jël ko ki ko yóbbu moom mënul woon wax yóbbu na ko def na ko lu muy def delloosi na ko mu jëlee ci ëmb te situation xale bi ni mu meloon ndax ku ne xam na yenn type de handicap yi le bassin est asymétrique toog ci fauteuil roulant nga leen di gis mais ni ñuy toogee da ngay gis ne ñii xëj na des fois pour porter une grossesse sax c'est pas facile ci ñoom donc cas yooyu dund nañ ko au niveau de nos organisations et bu boobaa nag ci yooyu bi ñuy amee nag da ngay dem yóbbu wala sage-femme yi ñoo ñuy alerter parce que suñu présidente toujours mu raconté ko moom bi mu nekkee direction ancienne présidente madame Dieye ma koy saluer au passage biñ ko daan bi cas yooyu bu amaan moom lañ daan woo directement ne ko bii cas am na mais effectivement bu ci kiiwee yow da ngay sa yaram sa àddina yëpp day tukki parce que non seulement xale bi parents yi duñu am les moyens pour jël ko en charge parce que ay césarienne ay opération yu metti lay doon mais en plus de cela psychologiquement que nit ki dul supporter waaw donc ñu ciy ñaax rek par rapport à ces victimes ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci victime de violence xam ne dañ leen di violenté ci surtout sur le plan sexuel daf ci bari parce que ñu ci bari dañu jël considéré ne boo demee àndee ak laago da ngay am yokkute waaw xam nga par rapport ak mystiquement ni nga xam ne rek moom la ñuy teg ci Sénégal waaw ni nga xam ne moom la ñuy xalaate du coup malheureusement ñi nga xam ne dañuy nekk surtout ci tali bi wala même ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi sax da ngay gis ñu leen koy def wala après du mujj fenn du mujj fenn yéen ñi nga xam ne juristes yi le temps toujours ngeen jot ci et là il faut vraiment ñu am accompagnement waaw moo tax mooy li may wax rek mooy moom laa doon xalaat bi ñuy wax sans pratique néfaste parce que dafa am ay idées reçues am yu ñuy xalaat te loolu pour man il faut que ñu déconstruire ko te il faut que ñu toog ñu wax ak askan wi et puis il faut que itam ñu gën a privilégier kàddu jigéen ñooñu pour que ñu gën a mën leen accompagner mais que justice soit faite parce que dafa metti en fait nga nekk ci situation de handicap ak ni réew mi doxee ñu tegaat la ci loolu te souvent doo xam foo koy jooyee donc moo tax xam naa ne li ñu cërale ci waxtu dépassé nañ ko mais évidemment parce que waxtaan bi moo am solo et jàpp naa ni nit ñi itam war nañu mën a gën a dégg teewlu xam de quoi on parle pour que ku su nekk mën ci def li nga ci mën a def parce que loi aussi du impopulaire il faut que population bi à la base porter ko supporter ko et gis naa ni contenu protocole bi ñëpp ku ko mënoo ko dégg te doo ci ànd ndaxte li yëpp daf ñu interpeller parce que mbirum waylaago moom
laago du wees wax nañ ko et que boo am nga mbokk am nga sa doom wala nga doon ko wala xamoo fan ngay mujj donc kon dafay laajte à la mobilisation de tout le monde. Tout le monde doit être impliqué. On va pas se dire que ni li concerne mu association ni du mbirum association mbirum dëkk la c'est une demande sociale et je pense que bu ñu bàyyiwul lu ñuy wéy di def état bu ñu déggee dina ci jël mesure ya ca war ndaxte nag gouvernement bu bees bi fi ñu toll nii période de doléance la dañuy wax lépp li ñu bëgg dañu war a déglu mais matal la sax voilà donc kon Ndeye ma bàyyi la nga wax ñu lan nga bëgg a tàggatoo ak lan mooy doon message yi ak lan ngay ñaax ñi ñuy déglu que mu nekk si autorités yi comme mu nekk population yi waaw donc damay dooree rek fi nga kii teeralee par rapport ak communication bi pour wax rek ne protocole bi 34 articles la certes mais ñun def nañu ba jéem ko simplifier donc def ko ci benn brochure ñoo xam ne c'est accessible à tout le monde nga xam ne képp ko bëgg a kii mën nga consulter ñu jël ci nag articles yi nga xam ne nag ñoo gën a wax ci wàllu ak yelleefu jigéen ñi femmes yi ak filles handicapées yi donc comme ni nga waxee ci wàllum gouvernement beeg autorité étatique yi aussi mébéb nañu dem seeti leen donc waxtaan ak ñoom par rapport ak ratification protocole bi d'ailleurs décembre dernier sax defoon nañ benn table ronde des acteurs engagés maanaam organisation yi nga xam ne yëpp sensible nañ ci mbirum ak yelleefu personnes handicapées en particulier des femmes donc ñu joxe seen engagement pour ñu àndandoo kat waxtaan ak état du Sénégal parce que mënuñu ko forcer quand même mais tamit droit la que mu jël en compte tamit droit des personnes handicapées en particulier femmes yi nga xam ne ñoom ñooy gën a subir les discriminations les violences et tout donc rendre accessible boobu population bi comme ni nga ko waxee mais surtout les personnes concernées parce que ñoom tey jii les personnes handicapées ñoom bu ñu xamee jumtukaay parce que ñu bëri xamuñu ko ñu bëri xamuñu protocole donc loolu moo mbëbët sax suñu teewaay tey fii pour nit ñi xam lu waral protocole bi existence am lan moo ko wundu ak lan fan la ñu bëgg état du Sénégal tamit ratifier ko donc primo mooy que OPH yi organisation yi des personnes handicapées ñu xam déjà ñoom protocole bi mun ko approprié wu donc mun a dem defi plaidoyer bi sensibilisation bi au niveau communautaire donc loolu la wundu aussi campagne ay communication bi aussi ñu ngi ci émission rajo yi émission bi ñu def ak yow donc war nañ def campagne digitale aussi boobu tamit xam naa di ngeen ci jàpp yéen surtout yéen mi nekk ci domaine communication bi ngeen jàpp ci gën a fësal kii bi protocole bi ba état du Sénégal ratifié ko les personnes handicapées en particulier les femmes et les filles handicapées mun ci gis seen bopp bu baax a baax donc di tàllalaat loxo rek les organisations de la société civile yi nga xam ne ñu ngi travailler ci loolu ñu jàpp ci bu baax a baax di tàllal loxo parlementaires yi parce que ñoom ci lañu loi yi si ñoom lay jaar di talalaat loxo tamit état du Sénégal bi rek di leen wax ne bëgg nañu kat ñu ratifier kii bi parce que il va quand même de l'intérêt des personnes handicapées te ñoom si société bi la ñu bokk on doit laisser en rade de personnes donc di gërëm bu baax waa CFESAF parce que depuis début bi ba léegi processus bi ñoo ko àndandoo toujours ñu ngi si xar seen tànku tubéy lépp luñ si mën ñu ngi koy def donc di leen remercier bu baax a baax di remercier aussi suñu partenaire HI bi am confiance ci WILDAF ba donc dénk ko vulgarisation boobu ak plaidoyer bi pour la ratification de ce protocole là. Merci beaucoup. Merci beaucoup madame Seynabou. waaw ban message nga bëgg a. waaw merci man d'abord damay remercier organisation yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner. vraiment ci suñuy mbébét yi ñu am yëpp. rawatina WILDAF bi nga xam ne moom la ñu àndal tey jii. ci pour programme bi mu àndal projet bi nga xam ne mooy projet sensibilisation plaidoyer ba nga xam ne état Sénégal dina signer ak ratifier ce protocole. À la charte africaine relatif aux droits des personnes handicapées. donc loolu buñ ko bu ma nee damay remercier donc organisation yooyu surtout organisation de famille. dafa fekk ne. CFESAF dafa nekk organisation bu nit ñi di seet di xool fi ñu toll. ñu ci bari dañoo yàgg liggéey ak ñoom
dañu yàgg jëflante ak ñoom depuis des décennies déjà ministère de la femme ministère ONG yi nga xam ne ñooy dund surtout ñi nga xam ne ñooy dund ñooy def la promotion des droits des femmes ñooñu nag dañ leen di gënal lancer cet appel là pour ñu jël en main ce projet là bu ñu ci jàppalee incha allah yàlla dinañu indil lii ñuy mbébét parce que ñoo ni ko Ndeye Ngoné waxee dinañ ko rendre accessible mooy que ñëpp dinañ ci mën a jot su fekkente ne mi ngi nekk en fichier numérique dina tax silmaxa bi bu tapé yoree téléphone am dina ko mën a lire et dina mën a approprier wu à ce protocole là dina ko comprendre ki nga xam ne aussi jigéen la parce que léegi jigéen ñëpp gis nañ leen ci réseaux sociaux yi lañ nekk ni ñu ko defee ni tey jii dinañ chercher à ce que émission bi mu am beaucoup de vues dinañ ko partager à travers Facebook à travers site website yi dinañ ko partager vraiment ba nga xam ne li soxal tey jii mooy le défi du numérique boobu ngeen di wax li ko soxal tey jii dina tax ba liñ fi wax ak li nga xam ne moom la ñuy bëgg moom la ñuy mbébét yàlla mën na tax mu sottil ñu ko mais profiter donc ci seen antenne bi pour encore féliciter leen yéen ñi nga xam ne yéen a nekk les ténors de la presse surtout la presse digitale bi nga xam ne moom tey jii moom moo nekk au-dessus moom moo xew de plus en plus donc ma leen di féliciter encore une fois di leen ñaanal ngeen yàgg ñu jàppale yàgg ñu accompagner di lancer un appel aussi aux autorités étatiques ñi nga xam ne comme ni ngeen ko waxee dañuy ñaan ñu dajee ak ñoom parce que gisanteeguñu ak ñoom waroon nañu dajee ak ñoom ci temps yële mais dafa amoon ay gàllankoor yu ko téye ba nga xam ne gisaguñ leen mais bu ñu toogee ak ñoom incha allah je crois que suñu ay problèmes spécifiques dinañ leen ko mën a poser et que ñoom ci bu boobaa dinañ xam ñun lan la ñu soxla lan la ñu bëgg et ci naka la ñuy organiser woo pour que suñu ay problèmes ñu jël ko en compte et aussi instance de prise de décision yooyu nekk ci dëkk bi aussi ñu xam ne ñun aussi bëgg dañ ci dem effectivement waaw assemblée nationale ak yeneen structures yi nga xam ne fa la kii yi nekk certes am nañu quelques membres yoo xam ne ñi ngi ci au conseil am nañu mais dafa doyul benn personne kese nga jël ko ak Sénégal ñaata way laago la ñu am 5,9% de la population quand même tuutiwul nga jël ci structure bu nekk nga jël fa benn nit bon nga dem assemblée nationale gisuñu fa benn personne handicapée loolu tamit c'est des choses sur lesquelles war nañ ko kii donc prochaine législature bi incha allah mais dinañ ñaan suñu mbokk handicapé yi nga xam ne ñoom ñooy mener dans la politique ñu bañ a rester en rade waaw boobaa incha allah nañ leen ñaax ni ko projet de participation politique bi nga xam ne amoon nañ ko fi déjà nga xam ne permettre na tey jii ci collectivités territoriales yi am nañ fa ay maire ak ay conseillers yi nga xam ne ñu ngi ci municipalité yi yu ci bari ci goxaan yi mais aussi loolu itam doyul nañ ko gën a dolli ba nga xam ne suñu àq ak suñu ay yelleef ñun ñoo koy xeexal ñoo koy yëgalee suñu bopp ñun ñoo koy défendre suñu bopp et bien sûr avec l'accompagnement de nos amis de nos sœurs de nos parents de nos familles. effectivement yàlla defal ñu jàmm. yàlla defal ñu jàmm jërëjëf ci waxtaan bi. lu am solo nga wax nga comprendre ko parce que la représentation dafa baax représentativité bi dafa am solo. parce que day am message bu muy lancer à l'endroit des jeunes à l'endroit de la population yi seetaan donc évidemment am ay nit yu am way laago ci instance de prise de décision yooyu dafa am solo parce que dafay lancer un message positif aussi ci xale bi nga xam ni moo toog di seetaan di gis di am ay rêve aussi di bëgg a contribuer ci lu jëmale réewam kanam donc loolu yëpp vraiment lu am solo la et dégg nañ message et j'espère que autorités yi itam dinañ ci bàyyi xel mais aussi bàyyi xel ci li nga xam ne nii mooy protocole à la charte africaine des droits de l'homme et des droits des peuples relatif aux droits des personnes handicapées en Afrique ñu koy wax
le protocole de 2018 donc je pense que loolu état du Sénégal war na ko ratifier war nañ ko gën a xamale aussi population bi ñu gën a mën a jël lépp en compte pour gën a mën a yombalal dundin wi yi nga xam ne jigéen ñi surtout ak ndaw ñi xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dund ak ay woylaago ñu ngi koy dund ci Sénégal Afrique ak ci monde bi donc lii lañ leen indiloon tey ci seen plateau spécial ma leen doon rendez-vous très prochainement di leen di wax ni comme ni ko Ndeye Ngoné waxee sujet man en tout cas jël na engagement comme quoi ñun en tout cas ci Warkha TV dinañ def communication bi ci war et que bu dee ay visuel dinañ ko partager contenu dinañ ko partager pour permettre nit ñi ñu xam parce que éduquer aussi c'est transmettre l'information parce que nit ki bu xamee dina gën a mën a jël décision yi war yi gën a am yi gën a mucc ay donc dinañ leen jox rendez-vous très prochainement ci Warkha TV merci. Waru